ñu bokk def fatiha salaatul fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi yemoon ci suratul fatxi aaya 12 waaw fu mu doon wax bi lu aaya bi wax walla mu ngoog foofu lañu yemoon démb waaw gi waa kay mu ngoog gis naa ko muy aaya kon aaya 14 la ñuy doore tey bu démb bi 13 la woon alhamdulillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ñaari aaya yi mu joon démb daf ñu wax melokaana jullit ñi ay salam booy wax ñu yi tamit melokaana yéefar yi daldi na ñi gëmul yàlla ak yonentam bi parel nañ leen safara soo suñuy wax saayir fa lañ jëm mu pare ci loolu gannaaw xam nañu melokaana jullit yi wala seen mujj xamit waa kay saar mujjuk ñi nga xamante ne bii ñooy yéefar yi mu ñëw di wax baada a'uuzu billahi min ashaytaani rajim yàlla ne walillahi ñeel na yàlla maanaam moom yàlla moom kese nag bokk ko kenn mulku samawaati nguuru asamaan yi wal ardi ak nguuru suuf yépp asamaan ak suuf kenn du ci buur moom lépp moom yàlla subhanahu wa taala la fa nekk yépp di ay moomeelam ak i jaamam yàlla moomu nag yaxfiru mooy jéggal li man yashaa'u ku soob na ko moom yàlla subhanahu wa taala wa yu'azzibu mooy mbugali tamit man yashaa'u ku soob na ko waaw xam nga soob na ko bi nag am na mën nañ ko dégge ñaari déggin mooy moom mu ko soobee moom yàlla mu jubal la wala mooy jubal ki nga xam ne jubal a ko soob coobare gi mën na jëm ci yàlla mais mën na jëm ci waa ji ki bëgg a jub kooku jub soob na ko yàlla ne kooku lay jubal ki bëgg a dëng it looloo ko soob ma dëngal ko maanaam ñaari maanaay am na ko moom yàlla mooy ku ko soob moom yàlla wala ki ko moom bu ko soobee moom waaja bu ko njub soobee yàlla jubal ko bu ko ndëng soobee yàlla dëngal ko waaw ñaari maanaa yëpp dafay ñëw dafay mën a dëggu ci li nga xamee ne mooy wax joojule kon yàlla daal yaxfiru mooy jéggal moom yàlla li man yashaa'u ku soob na ko moom yàlla wala ku soob na ko moom mu bëgg njéggal ku bëgg njéggal da ngay jéggalu wa yu'assibu mooy mbugali tamit moom yàlla ku soob na ko moom yàlla pour mu mbugal ko wala koo xamante ne kii kooku moom ñu bëggal koo ko soob ndax jéggaluwut ñaari maanaa yëpp mën nañ koo dégge noonu ci aaya bi te boo ko firee yi tamit bu ci nekk yenu na maanaa mën nañ koo nangu wa kaana nekk na laahu yàlla gafuuran di borom jéggal ci ku ko jéggalu ak ci jullit ñi rahiman di borom yërmande yi tamit ci ñoom jullit ñi sa yaqulu dana wax almuxallafuuna ñi nga xam dañoo wuute woon demuñu woon ca xare ba fexe ba tappale ba nit ñi dem ca xare ba ñoom ñu toog yàlla ne dinañ wax ñoom ñooñu ne izan talaqtum su ngeen wëlbatikoo su ngeen génnee ila maghanima jëm ci butin bi muy butin bi ñu jële woon Xaybar ñoom demuñu woon ñi nga xam ne demuñu woon nag yàlla ne leen bu ngeen wëññeekoo gars yi danañ leen ne bu ngeen jógee dem di jëli butin bi di taqusuha pour jël ko ñoom danañ ne saruna bàyyi leen ñu nit natabi'kum ñu topp leen ànd ak yéen pour seddu waaw ñoom demuñu woon waaye ñi demoon bu ñuy dem di seddu ji gaa yi demul dañ leen di wax ne ñu nit dañu bëgg a seddu dañu ànd ak yéen pour seddu yàlla ne déedéet yuriduna dañoo bëgg ci seen loolu ñuy wax bëgg seddu gi an yu baddilu dañoo bëgg a soppi rek kalaamalaay waxu yàlla lañ bëgg a soppi waaw
ay tëkkoom ak i digam moom lañ bëgg a soppi te yàlla dafa ne butin bi moom ku xuusul ci terrain xare bi moom doo ci laal comme ñoom demuñu mënuñoo séddu loolu la yàlla wax loolu nag mënuñ koo soppi yàlla ne qul wax leen ne gaa yooyu di wax loolu bëgg a ànd ak yéen ci butin bi lan tattabi'una du ngeen ñu topp mukk baatu lan la jëfandikoo lan tattabi'una du ngeen ñu topp mukk pour di séddu kazalikum naka noonu bañ ñoo topp bañ a séddu qaala la wax allahu yàlla ku demul xare doo séddu waaw ci butin bi min qablu yàlla loolu la waxoon bu yàgg yàgg kon nag yéen lànk nañu du ngeen ñu topp bu ngeen leen waxee loolu nag fa sa yaquluna danañ waxaat ne bal li fi nekk yàlla waxul dara yéen kay tax su duna naa da ngeen ñuy añaane dong waaw bu ngeen leen waxee loolu ñu ne déedéet yàlla waxul loolu kay yéen ñii yéen a ñuy añaane yàlla ne bal li fi nekk mooy ne kaanu dañoo nekk ñoom ñooñu laa yafqahuna dañoo dégguñu diine waaw bu ñu déggoon diine du ñu yegg foofu le dégguñu du diine illa lu dul xalilan yu néew ci ñoom rek ñoo ci dégg diine ku demul xare kay wax dëgg yàlla bokkoo ci butin bi même ñi dem xare sax bu ñu amoon balaa ñuy am butin sax day fekk ñu xuus ci terrain bi xeex bu ñu génnoon te xeexuñu sax amuñ droit jël butin luñ fa amit moom ñoom bokkuñ ca yonent bi moo koy jël def ko fu ko neex ndax butin xeex moo koy waral te yow xeexuloo muy màng mi ñu koy wax màng ci wolof yàlla ne qul waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lil muxallifiina ñi nga xam ñooy wuute minal arabi ci naaru kaw-kaw yi ñu dëkkee ca kaw tey bañ a dem ca xare ba ne leen sa tudda aw na danañ leen woow ilaa qawmin ci aw nit wuli baasin ay nit yoo xam dañoo am kattan shadidin gu tar gannaaw bii wéy na beneen yoon a ngi ñëw danañ leen woo ci ay nit yu am kattan yoo xamante ne bii tuqaatiluunahum daañ leen woo pour ngeen dem xeex ak ñoom aw yuslimuuna wala sax ñu jébbalu bañ a xeex ak yéen bu boobaa ngeen bañ a xeexate ak ñoom fa in tutiu suñ la toppee nag ci boobu yoon ne nañuy dem xeex ak ñoom bu boobaa yutiikum dana leen jox allahu yàlla ajran pay goo xamee ne xasanan gu rafet la ñëw rek ne jox leen ñu jox leen du demee noonu waaye wa in tatawallaw bu ñu wonee gannaaw nag ci yoon bu ñaareel bi nga leen woo kama tawallaytum wa in tatawallaw su ngeen wonee gannaaw kama tawallaytum comme ni ngeen wone woon gannaaw min qablu ca bu njëkk ba yu asibkum dana leen bugal bu boobaa asaaban bugal moo xamee ne aliman bu tar lay doon waaw mu ñëw nag pour wax la ñi nga xamee ne ñoo war a am ngant ci bañ a dem guerre te buñ demul guerre kenn du leen yedd bañ a dem jihaad ñii di ñëw ñooy ñi nga xam ne teggit nañ leen seen ngant yàlla ne laysa alal ama nekkul ci ab silmaxa xarajun bakkaar wala yeddeel ci bañ a dem xare wala alal araji nekkul tamit ci kaw ki nga xam ne dafa lafañ moom i tamit amul xarajun bakkaar wala yeddeel ci bañ a dem xare wala alal maridi nekkul tamit ci aji feebar xarajun bakkaar wala yeddeel si bu fekkee ne demul xare bàyyi na jihaad ñii ñoom amuñu kenn du leen yedd ndax ay borom laago lañu wa man yuti illaha ku topp na yàlla nag ci li muy digle wa rasulahu ak yonentam bi yudxilhu yàlla dina ko dugal jannatin ajjana yoo xam ne tajri mu ngay daw min taxtiha ca suufu taax ya al anhaaru dex ya wa man yatawalla ku wane gannaaw nag dëddu bañ a dem xare bañ a dégg ndigalu yàlla ak yonent bi kooku moom yu asibhu yàlla dina ko mbugal asaaban mbugal boo xamante ne bii aliman bu métti lay doon te mbugal mu métti moomu mooy safara laqad radiyallahu yàlla ne gërëm na moom yàlla anil muminina ci ñu gëm yàlla ñi jullit ñi kontaan na ci ñoom gërëm na leen ngërmande nag mooy li jullit gën a bëgg waaw jullit bëggul lu dul ngërmande comme yàlla ci boppam moo ne gërëm naa ñii ñoom texe nañu àddina texe nañu àllaaxira ñan la doon gërëm is yu bàyyi oo naka jullit yooyu nga xamee ne ñu ngi doon jaayanteeg yow ci sulhu Xudaybiya taxta shajarati ci suufu garab ga
yonent bi toog jullit yëpp ñëw di jaayante ak moom ne bakkan bi rek waaw joxe bakkan nangu na ñoo dem jihaadi ñëpp di ñëw ay téeméeri ñoom ñëpp ñu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dem xare rek waaye duñu daw su ko defee motoon nañu nee na junne ak ñetti téeméer yoo xamante ne bii keroog jaayante nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent jaayante ba nag mooy ne du ñu daw mukk ci xare bi du ñu daw dee waaw loolu moo nekkoon jaayante bi yàlla ne ñooñu day gërëm na leen su ko defee fa alima yàlla xam na maa fi qulubihim li nekk seen xol yi ci dëggu ak li nga xamee ne mooy fas yéene motal li nga xamee ne moom lañ diggee ba mu ko defee fa ansala wàcce na a sakinata ak dal waaw alayhim ci ñoom yàlla ci ñoom ñooñu le wa asaabahum mu yool leen maanaam may na leen fatxan fatxan ubbe goo xamante ne bii xariban gu jege la maanaam te mooy xaybar balaa ñuy yegg ca xare ba sax am nañu màng moo xamante ne bii mooy bi ñu ubbee woon xaybar mooy ubbee gu jege googu nga xam ne moom la yàlla wax ne jaglal na leen ko wa maxaanima ak ay màng ay koom kasira yu bare yoo xamee ne yaqusuunaha danañ ko jël foofu la nga xamee ne mooy ca xare ba ca keroog muy màngum xaybar ba wa kaana nekk na laahu yàlla azizan di ku dara tëwut xakiman di ku xereñ moom yàlla subhanahu wa taala nga xam ne lu mu def rek noonu la kenn amatu ci loo ciy waxate keroog daal jullit ñëpp jaayante nañu ba mu des Ousmane moom dafa fekkoon yonent bi ne ko demal Makka nga seeti waa Makka nga ne leen jóguñu pour xeex waaye dañu jóg rek pour ziyaare Kaaba gi mu yàgg fa lool nag ba ñëpp jaayante ci gannaawam waaye yonent bi ci boppam moom moo yëkkati ñaari loxo ne loxo Ousmane a ngi nii sama loxo ngi nii Ousmane jaayante na waaw moom yonent bi moo jël ñaari loxoom benn bi mu considéré ko loxo Ousmane benn bi di loxoom mu ne Ousmane mi ñu yónni te mu am gàllankoor te bu fi nekkoon dina jaayante loxoom a ngi nii sama loxo ngi nii jaayante na Ousmane jaayante na kon Ousmane fekkewul jaayante ba keroog waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jaayante ci palaasam te Ousmane yëgul waaw waaye xamoon na ne bu fa nekkee dina jaayante yàlla ne waadakumullahu loolu laa wax naa ko de waaw maanaam waadakumullahu yàlla dig na leen maganima kasira ay mang yu bare bare yoo xam ne taqusuunaha da ngeen ko jël de ci ubbi yu wuteeg xaybar am na yeneen ubbi ak yeneen xare yu war a ñëw yoo xamante ne bi yàlla subhanahu wa taala dana leen fa defal ay ubbeeku yu bare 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 fa jaala lakum defal na leen moom yàlla fa ajala waaw dafa gaawal waaw kay dafa yàkkamti daf leen gaaw a jox am na lu mu leen dig lu nar a ñëw waaye bii da koo gaawal fa ajala lakum mu gaawalal leen haadihi bile màng waaw bii nga xam ne mooy xaybar am na yeneen yuy war a ñëw ci gannaaw waaye bii moom dafa leen ko gaaw a jox rek wa kaffa yàlla nee na feg na maanaam téye na ay di naasi loxoy nit ñi muy yéefar ya ankum ci yéen ba munuñ dal seen kaw yàlla moo téye seen loxo wali takkuuna ak mu nekk moom li ma leen gaawalal nii ngeen gaaw koo sant ayuhal ayatul mu nekk tamit ayatan kaawteef ak mandarga lil muminina ñeel jullit ñi ñu xam ne yàlla mi doon digoon ngañaay dig leen màng commencé na leen ko jox maanaam seen xel gaaw a dal bii moom dama ko gaawal rek waaye yeneen a ngi ñëw wa yahdiyakum ak it mu gindi leen mu jubal leen siraatan yoon woo xamee ne mustaqiman yoon wu jub xocc lay doon te mooy li ñëpp bëgg muy ihdina siraatal mustaqim bi ñu ñaan bis bu nekk ay yoon yu dul jeex yàlla ne dina leen ko defal yàlla ne wa uxra am na beneen màng moo xamante ne bii lam taqdiru attanu leen alayha ci moom muy xare bi ngeen war a xare ak perse yi ak bi ngeen war a xare ak rome yi boobu moom ñëwagul jotagu leen ko ndax mënagu leen am kattan googule waaye dina mos a ñëwee te ñëwoon na yi tamit ñu mujj gañe ak foofu yëpp ñu gañe fa l'islam teg loxoom ci fépp
ñu xeex ak romains yi gañe leen, xeex ak perse yi gañe leen. L'islam teg loxo foofu tund woowu yëpp waaw te daf leen ko digoon ne la am na buy ñëw te attanugu leen ko jotagul. xad axaata boobu nga xam ne attanugu leen ko wër na ndombo allahu yàlla bihaa ci moom, yàlla moo ko xam, moo xamit naka la koy defee ba mu yegg seen loxo moom yàlla subhanahu wa taala. wa kaana allahu nekk na moom yàlla ala kulli shay'in ci lépp yëf lu mu mënti doon qadiran ku ko attan la moom yàlla subhanahu wa taala, dara tawu ko. kon lim leen dig noonu le muy màng mi ngeen mënula jot te di ngeen ko joti dina ñëw insha allahu taala. yàlla ne walaw qaatalakum bu fekkoon ne dañoo xeex ak yéen alladina yéefar yi nga xam ne alladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi ca Xudaybiya, buñ ñëwoon sax ñoom ñoo forcé woon rendez-vous bi, waaye buñ ñëwoon xeex ak yéen sax la wallaw danañ wëlbatiku al adbaara wane gannaaw, maanaam danañ daw. waaye summa laa yajiduuna buñ dawoon i tamit du ñu am waliyan kenn ku leen di wattu wala nasiran du ñu amit ku leen di dimbaleeti. buñ ñëwoon sax bëgg sax xeex si danañ ñëw waaye dañuy mujj daw waaw ndax lu ñu xeex bu keroogee, waaye buñ dawoon i tamit du leen jëriñ dara ndax du ñu am ndimbalu yàlla. sunnatallaahi loolu mooy yoonu yàlla allati ji nga xam ne xat xalat wéy na min qablu bu jiitu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu laa mos a def ak sama yonent saay wuñ jàmmaarloo ak noonu yàlla dimbalee yonent ba ak ñamu àndal. walan tajida doo mën a fekk nag li sunnatillaahi ci yoonu yàlla ak mbaaxam tabdilan kenn ku koo xam ne bi mun na ko wëlbati, kenn mënu koo soppi. jullit ak yéefar ñoom bu ñu àndee ndimbal la moom jullit bi la ko subhanahu wa taala di jox. wa huwa moom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne kaffa feg na ankum ci yéen ay kaffa waaw kay kaffa feg na aydiyahum seen loxo yi ankum ci yéen. yàlla moo dox seen diggante ak ñoom, moo téye seen loxo ba yegg siwuñu ci yéen pour dal seen kaw. wa aydiyakum yéen i tamit moo fekk seen loxo anhum ci ñoom. yàlla daal moo àtte xeex bi, fexe na ba gaa yi téye na seen loxo, yéen it mu téye seen loxo, kon xeex du am. mu defe ko nag bi batni makka ca fa nga xamee ne mooy batnu makka ci biir makka ci bërëb bu ñuy wax Xudaybiya xeex amutoon ndax gaa yi dañu mujj daw. yàlla ne man maa téye loxo gaa yi, yéen it maa téye seen loxo ba xeex amul. min baadi an asfarakum gannaaw boo xamante ne bi yàlla feeñalal na leen alayhim ci seen kaw, ñoom jox leen doole seen kaw ba pare nag xeex amul. wa kaana nekk na laahu yàlla bi maa yaamaluuna ca lañ doon def lépp nag basiran aji gis ko moom yàlla subhanahu wa taala, dara ëmp ko. hum ñoom allazina ñooy ña nga xam ne kafaroo ñoo yéefar ya, wa sadduukum ñoo doxoon seen diggante yi tamit anil masjidil xaraami ci masjidil xaraam muy fa Kaaba ga ne, ñoo doxoon seen diggante ngeen bañ caa yegg. jamono boo xamee ne da ngeen demoon pour def seen umra, def seen aj, ñu ne du fi dal waaw ngeen bindante pacte ay at yu bare ñoom ñooñu ñoo doxoon seen diggante ak yegg ca Kaaba ga. te keroog bi ngeen jógee am yéene aji Makka, ñu ne du fi dal. wal hadiya seen hadyu yi muy tabaski foofa la ñuy rey ca Makka, hadyu lañ koy tuddee. fuñ ko reyee nag ñu tuddee ko udhiya muy tabaski waaw. kon fekk na saxaaba yëpp ñu ngi kontaan dem Makka wommataale seeni jur gi ñu war a rey foofa. ñu leen du ci dal, ñu bindante pacte, ñu nar a wëññeeku noonu rek waaw. mu naqari nag saxaaba yëpp. Omar dafa ñëw ci yonte bi, xanaa nekkatuñ ci dëgg waaw mu ne ko aha kañ ci dëgg lañ nekk. mu ne xanaa yaa ñu ne woon dañuy dem Makka. mu ne maa leen ko waxoon, mais est-ce que dama leen ne woon ren dañ dugg Makka. gis nañ gént naa daal yàlla di ñu wax ne da ngeen dugg Makka waaw. di daggi wante ak yonent bi rek, saxaaba yëpp mer. Aboubacar ñëw ne ko li yonent bi wax mooy li am, li yonent bi yàlla la, lim la wax gëmal loolu mooy li am. yonent ba métti lool waaw. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne comme noonu la, gàllankoor nañ ñu, mënuñoo yegg Makka, kaay leen ñu rey suñuy giléem, rey suñuy gàtt, rey suñuy tabaski, maanaam mais ne xaj ju lay tudd foofa. ba mu ko defee te ñu watu rek waaw, te wéññeeku ba pacte bi jeex. saxaaba yi mu ne leen watu leen rey seen giléem, saxaaba yi ni këj waaw ne duñ ko def. mu ne watu leen
ngeen rey seeni gàtt ñu wéñeeku sahaaba yi mer daal di faale wuñu yonent bi mu wax leen ko ñetti yoon ñu lànk ne duñ def digalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne bërët jóg boobu xare boobu yoon nag mu ngi àndoon ak yaay Ummu Salama moom la àndaloon ci xare boobu daan dem da daan ànd ak kenn ci ñi nga xamee ñooy soxna yi bi mu demee ne ko mu gis yonent bi soppeeku mu ne ko lu xew mu ne ko sama xeet alku nañu waaw mu ne ko seet alku mu ne ko alku nañu ndax bépp xeet boo xamee ne sa yonent wax na la nga lànk lim la def rek mooy alku nga mu ne ko sama xeet alku nañ mais yaay Ummu Salama moom moo ñu xettali moo xettali xeet bi moo ko ne bu leen waxati dara yow daal demal rek nga woo sa watkat mu wat la nga rendi rek te leen seetaan waaw yaa Ummu Salama mu liggéey ci problème bi mais àddina dafa naroon tukki waaw ndax yàlla dafa naroon mbere xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent diggal la nga lànk ne doo def musiba ñëw na yaa Ummu Salama ne ko yow bu leen faale demal rek nga rey sa gàtt rek te watu bañ leen faale biñ gisee ne yonent bi kat rey na gàttam te tamit woo na wat katam mu ngi koy wat ñoom ñëpp nag ñu commencé di watante waaw saxaaba bi ne ñu ngay watante ba mel ni dañuy reyante sax wat bu métti waaw ndax dañu am lu leen naqari koy wat yaa ngi koy wat xoos watoo ko ndànk waaye da ngay xoos ndax ànd ak mer di xoos waaw ndax dañoo mer ñoom ñëpp waaw ndax lii rek lii ñàkk fayda lañ ko jàppee naka la ñuy jógee Medina ñëw ba fii pour aj si yéefar yu bon yi di ñu téye ci yoon bi dañu duñu aji yow yonent bi ngay nangu pacte boobu leen waaw mu ne leen xam naa lu ma xamul dama leen ne yàlla nee na ba danañ dugg màkk ndax ren la am déwén la wax wóoruma mais danañ dugg màkk dama yàlla wax nañ leen weññeeku waaw su ko defee ñu watante rendi seeni gàtt ñii rendi giléem ñii rendi xar muy xat yu yooyu la mu nekkoon nag diggante bu xat bu métti boo xamante ne bii métti woon na saxaaba yi yëpp waaye yàlla xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu nekk mooy li mu ko digal kon nag mu ngi noonu yàlla ne boobu jamono ngeen war a weñeeku nag gaa yi dox seen diggante ak Kaaba ga wal hadiyu te fekk na seen hadiyu yi mu ngeen li ngeen war a rey maakuufan ñu ngi ko tënk di xaar rek waxtu jot ñu rendi leen ku nekk womat na sa jur indiwaale te mënuloo ko rey an yabluxa maxilahu ñu ngi ko tënk rek di xaar mu yegg place bañ ko war a reyee te place bañ ko war a reyee nag mooy lu bokk ci xurum bi rek waaw maanaam boo yóbboo boo amee booy rey li ñuy wax ne xurum bi ay kilomètre la nag foofu lañ ko war a reyee munoo rey sa xaj yu tànk dugguloo ci xurum bi waaw xurum ba nag dafa yaatu lool waaw mais boo yeggee ci xurum bi nag bu am nga droit rey boo génnee xurum bi boo ko reyee nekk considéré wuñ ko comme li nga xamee ne mooy xaj yu dafa am place buñ koy reyee ñu koy wax bërëb boobu muy fu ñu ormal fi maanaam mu bokk ci ormay jàkka ji comme li may wax toujours fee ne ak fii yëpp ci jàkka ji la bokk orma bi am fii moom lañ war a joxe fee ci urum bi la bokk fee ne yëpp ci urum bi la bokk waaw même bu ñu wax ne fi ñuy jullee it sax ci urum bi la bokk waaw parce que ci jàkka ji la bokk kon nag bu fekkee ne ci urum bi la bokk worma bi fii am moom la foofu am rek waaw doo wax ne fii biti jàkk ji la déedéet ci urum bi la bokk biti jàkk ji mooy fële ca mbedd ba loolu moom bu la neexee def waaye fii moom orma bi am fii rek moo fi am xëy na fële sore na waaye sax jamono ko laaj rek waaye fële sax ci urum bi la bokk foo xam ne fa lañ julee it fa lañ julee suñuy néew yi bu amul orma lan mooy amati orma ñu ko waroon jox orma bu baax a baax a baax daal di koy wëral sax ay mi wërale ko sax ba yéen fay def tey dëppoowul ak diine ñu bàyyi ko mën nañ fa def nag ay mariage mën nañ fa def yoo xam ne yëfu diine la waaye di fa def ay caaxaan te ñu fay jullee ay néew di fa jullee suñuy kilifa kooku moom dëgg-dëgg du lu rafet waaw du rafet waaw kenn mënu ci dara nag donte nag foofu place su jàkka ji la terrain bi jàkka jee ko moom mu ngi ay kayitam waaye kenn mënul fexe ba jox ko orma ndax dëkk bi ni mu demee boo waxee lii ñiy wax la leen su ko defee yàlla nee na walaw laa rijaalun budul woon ay góor mu'minuuna yu gëm yàlla wa nisaa'un ak ay jigéen mu'minaatun yu gëm yàlla nekk Makka jaxasoo ak yéefar ya kon dama leen naan songu leen rek waaw songu leen Makka dugg leen ngeen xeex ak ñoom waaye dama xam ne am na fa ñu gëm yàlla yu góor ak yu jigéen nëbb ko
te dama bugguma ngeen rey ku gëm yàlla ndax boo reyee ku gëm yàlla rek safara nga jëm waaw te mun nga ko rey te doo ko xam kon li leen yàlla di tere sax ñoom seen avantage la mais xamuñu ko parce que yàlla xam na ne Makka googu ñuy bëgg a daw dal seen kaw ay jullite nga fa ñoom xamuñu ko waaw boo daleen seen kaw rey leen ñu considère la comme ku rey jullit yéefar nga jëm safara nga jëm li leen yàlla lay bañal ñoom xamuñu ko te mooy li gëm ci yéen moo tax mu ne leen bu dul woon ay góor yu fa ne ak ay jigéen yu fa ne te gëm yàlla te ñooñu lam taalamuhum yéen xamu leen damay bañ an tatauhum ngeen joggi leen ngeen rey leen jaxase leen ak yéefar yi defe ne ay yéefar lañ te bu ngeen ko defee fa tusibukum dana leen jot minhum ci seen sabab maaratun bàkkaar boo xamee ne bu mag lay doon bi gayri ilmin ci lu ngeen xamutoon waaw gis nga yàlla jullit moom toujours da koy won lu baax rek xam nga lii moo gën waaw moo gënoon mu leen ay waleen rek buñ demee rey fab jullit yowmal qiyaam ñu ne la yow mii rey nga jullit waaw te ku reyub jullit moom doo mucc mukk waaw balaa ngay bàkku ne mosoo rey nit xaaral ba dem yowmal qiyaam boo demee yowmal qiyaam yow ñu xool say dossier ne yow mii mosoo rey nit yow mucc nga waaye tant que demoo yowmal qiyaam xamuloo di nga wax benn wax bu ko naqari sax mu jóge fa di ko naqarlu di mees di tuuti ba far ca dee est-ce que reyoo ko waaw ba rey nit nekkul da nga jël paaka rek jam ko wala nga jël fetal rek jam ko bari na façon booy rey nit waaw te yow doo ko xam kon nag balaa ngay waat ne man mosuma rey nit xaaral bañ yow yowmal qiyaam waaw bañ xool say dossier ne alhamdulilah yow mosoo rey nit waaw lii rey nit dafa bëri waaw ci wax ci jëf lu wute ak jam nag lu wute ak jam mën na rey nit aka bari ñuy dee te xamul leen rey naqar rek kan ma leen jox naqar bi waaw kon loolu yëpp lu jar a bàyyi xel la loolu la yàlla doon bañal yéefaru Makka yi yëpp jullit ñi nga xam ne ñoo nekkoon Medina doon dem pour dugg Makka yàlla ne leen bu leen dugg nangu leen pacte bi parce que bu ngeen leen songee di ngeen rey ay jullit te xamu leen ko te bu boobaa safara ngeen jëm ndax ku rey jullit te tey ko moom safara nga jëm yàlla ne li yudxila Allahu dafa bëgg yàlla moom mu dugal fii rahmati dafa bëgg a dugal moom yàlla fii rahmati ci yërmandeem gi man yashaaw ku ko soob comme jullit yooyu nga xamante ne bii wax na leen te yéen xamu leen te yàlla daf leen bëgg a boole ci mbir mi nag law tasayyalu yàlla ne bu ñu beddeeku woon ñoom yéefar ya kese bañ a jaxasoo ak jullit ña ca Makka bu ñu beddeeku woon rek féetee boor yàlla ne bu boobaa la asab naa dinaa mbugal alladina kafaru ña weddi woon minhum ci ñoom waaw mbugal boo xamante ne bi du ma leen négloo dara dama laan song leen rek mbugal boo xamee ne asaaban bu métti mbugal lay doon boo xamee ne aliman bu métti lay doon de yàlla ne is jaala na nga fàttaliku keroog ba mu defee moom yàlla alladina kafaru ña nga xam ne ñoo weddi woon mu def fi qulubihim seen xol ya alxamiyata maanaam jom-jomlu mu def seen xol ya xolu yéefar ya yàlla tabbal ca li ñuy wax xamiya mooy jom-jomlu rek xamiyatal jaahiliyati jom-jomlu ñi nga xamee ne ñoo jom-jomlu ñu réeroon waaw ñi réeroon ca bañ a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñuy jom-jomloo ba bàyyi sax topp yàlla bàyyi yiw ngir jom-jomlu yàlla ne fa anzala allahu yàlla wàcce na sakinatahu dalam ala rasulihi ci yonentam bi wa alal muminina ak ñi nga xamante ne bi ñooy ñi nga xame ñoo ñu gëmoon yàlla ñu nangu doxal pacte bi bañ a xeex ak ñoom loolu yëpp dal moo koy waral wa alzamahum mu boole leen maanaam yàlla taqale leen ñu bañ a teqalikoo ak kalimata taqwa kaddu gi nga xam ne mooy kaddu ragal yàlla gi kaddu ragal yàlla nag mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah loolu mooy kaddu ragal yàlla yàlla ne leen nag taqoo leen baat bi rek comme xeex amul ren moom taqoo leen baat bi rek waaw wa kaanu te kaddu googu nag ñoom jullit ñi a xaqa ñoo gën a yey bihaa ci kaddu gi kudul ñoom waaw kaddu googu jullite ci gën a yey ñëpp daal muy laa ilaha illallah muhammad rasulullah ñoo ko moom ñoo ko gën a yey wa ahlaha te ñooy ñoom i tamit kaddu la goo xam ne jullite ci gën a yey te jullite ko moom i tamit waaw kaddu jullit la wa kaana nekk na laahu yàlla bi kulli shay'in ci lépp yëf
aliman aji xam la ko de yàlla ne laqad saddaqallahu yàlla nag dëggal na rasulahu yonentam ba ruya gént ga génte boobu mu géntoon xëy nettali ko saxaaba ya ba mu indi woon problème boobu rek indi juyoo bi xanaa du yàlla ne woon da ngay dugg màkka waaw waxtu ba nag jot na yàlla ne laqad saddaqallahu yàlla dëggal na rasulahu yonentam ba ruya gént ga mu géntoon de gént ga mu géntoon ne dinañ dugg màkka yàlla ne réalisé na ko de gént ga dëggu na léegi nag bil xaq ci dëgg yàlla ne la tadxulana al masjid al xaraama di ngeen dugg masjidul xaraam insha allahu bu soobee yàlla de waaw di ngeen fa dugg di ngeen aj di ngeen barkeelu aminina ànd ak sécurité dara du leen dal waaw kon la ma leen waxoon la mu géntoon dëgg na muhalliqiina di ngeen nekk di wat seen di watu ruusakum seen bopp yi wa muqassirina ñi bañ a watu waaye wàññi seen kawar boo ajee ba pare boo munee watu nga watu mu set baax na boo munta watu yi tamit nga jemb rek loolu laal ci kawar gi baax na waaw waaye moom aj ba pare moom da ngaa war a watu pendant aj bi nag doo laal sa kawar boo armalee ci ngay balaa ngay armal ci ngay def li nga war a soxla yëpp dagg say wee fi nga bugg a wat nga wat ko ndax pendant aj bi boo daggee sa we wala nga dagg sa kawar dafa am lu lay war dañ lay pini ne la nga def nangam nga def nangam nga def nangam ndax yow laal nga loo xam ne war loo ko woon laal ci aj gi su ko defee yàlla ne nag li ma leen digoon li ma leen waxoon dig leen ko dëggu na de insha allahu di ngeen dugg màkka ànd ak sécurité kenn du leen bloqué muhalliqiina ngeen nekk di woy wat ruusakum seen bopp yi wa muqassirina am ci ñoo xam du ñu watu waaye dañuy wàññi seen kawar rek kon aj loolu moom di ngeen ko def insha allah laa taxaafuuna bu boobaa du ngeen ragalati kenn fa alima xam na moom yàlla ci yéwénal gii mu leen defloo ngeen nangu pacte bi yàlla xam na maalam taalamu lu ngeen xamutoon ci yéwénal gi jullit ñaa ngi doon xataraayu naan lii kenn xamu ko waaye yàlla moom xam na ca lu ngeen xamut ca lu ngeen xam ne mooy yéwénoo ga fa jaala mu def min duni saalika ci lu yées loolu le fatxan ubbee goo xamante ne gi xariban gu jege lay doon de mu def fa leen ak jege ay ubbi gu jegeñ waaw avant ngeen di dem ca at ya ngeen war a aji sax am na ay butin ak ay yu jegeñ yoo xamante ne bi di ngeen ko am ci diggante bi yàlla ne wa kafa doy na billaay ci yàlla shahidan seede ci ne moom moo la yónni waaw aaya bii di ñëw nag ba ci fin wu saar bi boole na mbooleem 28 leetaru abajada yi moo tax bokk na ci saar yi nga xamee ne moom lañ daan ijjilee dongo daara yi ndax saar la boo xam ne boo ko jàngee rek benn leetar ci leetaru arab yi du dootu la réer ndax lépp a ngi ci barewul nag moom mi rek moo ko am ak beneen aaya bu nekk ci Ali Imran waaw barewul aaya yu ko dajale booleem 28 leetaru alxuraan yi boo ijjilee xale bi aaya bii rek jàng na lépp waaw moo tax moom lañ doon njëkk a dawalal ci daara yi moom la ñu njëkk a bind gone gi mu commencé bu ko jeexalee gis na lettre yëpp waaw amul fenn foo ko mën a amee ci alxuraan fu dul bii ak ci bàyyi aaya bale mbooleem 28 lettre yaa ngi ci biir aaya bale fii rek la am nag waaw ak beneen aaya bu nekk ci Ali Imran yàlla ne Muhammadu Rasul ak a baax tamit ci ñaanu kaay la boo xamante ne bii mag ñi fonk nañ ko di ko boole seen ñaan di ko boole seen wird moom Muhammadu Rasulullah bi la waaw ku ko mokkal di ko ñaan baax na lool mën na ubbi ay xéewal mën na defar lépp daal moom aaya saar bi la yàlla ne Muhammadu Rasulullahi Muhammad day Rasulullahi ndawal yàlla la maanaam yonentam la yàlla ne walladina maahu gaa yi nga xam ne ñoo ànd ak moom muy saxaaba yi di jullit ñi ashida ñu soxor la ñuy doon dañu war a dëgër dañu war a tar alal kuffaari ci yéefar waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ànd ak moom dañu war a soxor dañu war a dëgër waaye nag alal kuffaari ci yéefar waaw ruhamaa u waaye dañu war a nekk nag ay borom yërmande di yërëmante baynahum seen diggante waaw jullit ak jullit moom bu fekkee ne moom la boo yeboo sax nga tëdd mu jaar sa kaw waaw boo dajeek jullit tëddal bàyyi ko mu jaar sa kaw ndax jullit nga ngay jullit yërmande ma war a dox sa diggante ak moom bu dee la yéefar la
boo dajeeg moom ci mbedd mi yonent bi ne coince ko taf ko ci miir bi bu ko may dara waaw yéefar bu ko may dara jullit ngay may dara jullit moom tëddal sax mu jaar sa kaw yiw rek la waaye yéefar bu ko may dara nga war a soxor waaw mooy moom la aaya bi wax ashidaaw alal kuffaar Muhammad ak gaa yi ànd ak moom ashidaaw dañu war a tar dañu war a dëgër alal kuffaar yi ci kaw yéefar bañ leen amal benn yërmande ruhamaa waaye nekk ay borom yërmante nag bay na seen diggante waaw sens contraire bi moo fi nekk daanaka da ngay gis waa joo xam ne tubaab bi la gën a jox bopp ni jullit moroomu jullitam bari na fi waaw du fi jeex waaw jullit bi day soxla tubaab bi soxla nga bàyyi jullit bi defal tubaab bi soxlaam waaw kooku nag bokkul ak li aaya bi wax ñu ni neen nañu yërmante waaye bu dee ne noonu la nañ soxor waaw nañ tar seen kaw waaw loolu nag bu wutewu nag ak li ñuy dund nii yàlla ne taraahum jullit ñi boo leen gisee yaa ngi leen di gis rek ñu nekk ñoo xam ne rukkaan ay rukkookat lañu sujjadan ak a sujjoot maanaam jullikat la ñuy doon ku gëm yàlla daal bokk na ci liñ koy xàmmee mooy dafay bëgg julli day nekk ab jullikat waaw yabtaquuna ñoom jullit ñooñu tamit dañuy sàkku fadlan mbaax minallaahi jële ko ci yàlla waridwaanan ak ngërmande waaw jullit boo ko gisee moom toujours ci loolu lay dox mbaax lay dox rek ak yërmande yàlla ne siimaahum seen mandarga yi ñoom jullit boo leen gisee da nga leen di xàmme saali su ko defee nee na fii wujuhihim mu nga seen xar kanam ya jullit boo ko gisee da nga koy xàmme leer gi gilli waaw leer gi nga xam ne mu ngi koy sànni muy jóge ci xar kanamam ndax julli guddi yi ndax sikar si ndax alxuraan ji dafa am leer boo xamante ne bi xëy na du leer bi ñëpp mën a xam waaye ku xam ne di nga xam ne lii leer la te nekkul leeru toccar mi ko waaw bokkul nag ak sujjóot bu bari ba fii ñuul waaw loolu bokkul loolu waxuñ loolu de mandarga bi du loolu waaw mandarga bi am na ñoo xam ne xam nga booy julli ci miir bi ci tabax bi bu yàggee rek fii day def marque waaw booy julli ci tabax bi perron bi booy ni nga yàgg sujjóote nii bu yàggee fii day mujj def marque mais du marque boobu moo tax ñuy wax marque boobu taxul ñuy wax li ñuy wax mooy lumière ak leer bi nga xamee ne moo war a jóge sa xar kanam marque boobu sax am na ñu koy ŋàññi waaw marque boobu fexe ba bës sa nii yaa ko bës rek waaw yaa teg bës rek bës ba mu kii su ko defee mu def marque boobu taxul ñuy wax bi ñuy wax mooy leer gi nga xam ne leeru jullit la bi mu jëlee ci julli guddi wala sikar yi muy sikar boobu la ñuy wax dina ci sax fii ay détails yoo xamante ne bi mu ngi wax ne leer googu mandarga boobu mooy nee na mooy wa qiila su inna mawaadi a sujudihim yowma alqiyama tura kal xamari laylatil badr nee na bërëbu sujootukaay yi bu yowmal qiyaamee dañ koy gis mu leer naññ mel ni ki weeru laylatul badr muy weer bi fu mu amee fukki fan ak juróom nga xam day leer naññ nee na bu yowmal qiyaamee ñi daan julli foofu day leer ba mel ni jant wala ba mel ni weer boobu yowmal qiyaama la kon mandarga bi du fii ci àddina mu ne wax nañu it ne huwa sufratul wujuh mina sahari lay nee nañu tamit boo lii muy wax mandarga bi mooy jaune wala xallu soppeeku xar kanamu jullikatu guddi yi nga xam ne guddi yëpp dañ ko julli bu ñu yeewoo suba gi day mel ni seen xar kanam dafa xaw a jaune dafa xaw a mokk boo ko leen xoolee nee nañu boobu lay wax ñu waxaat it ne déedéet mooy ragal yàlla gi ngay xam ne mooy feeñ ci jullit bi rek waaw ni muy doxee ni muy ragalee yàlla ak ni muy dalee nee na boobu mooy mandarga boobu tax ñuy wax nee na su ko defee xataa yataraa annahum marda ba nga defee ni sax ñi dañoo feebar waaw jullikatu guddi dëgg boo ko gisee da nga naan xanaa kii dafa feebar ndax dafa fekk ne dafa julli guddi yëpp dafa mel ni ku tayal waaw te fekk ne dara jotu ko mu ne nag wa laysa al muraad bihi maa yasnauhu baadul jahala li ñu ci namm ci mandarga bi nee na nekkul li ñenn ñu réer ñi di def muraaina nga xam ne ay ngistalkat lañu min al alaamati fi jabha fexe ba amal benn mandarga sa jën yi te yow yaa ko tey defal ko noonu nee na boobu taxul ñuy wax de nee na loolu moom xawaarij yi ñoo ko daan def fa innahu min fi'lil xawaarij
jëfu xawaari ji ñoo daan def loolu le su ko defee nee na loolu nag nekkul lu ñu gërëm wa laysa bi marda waaw te it du luñ ci jublu yi tamit dikk na sax ci benn xadis yonente bi ne inni la abgadu rajula wa akrahuhu isa raaytu bayna aynayhi asara sujud yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na damay sib benn waay boo xamante ne bii dama koy sib dama koy bañ su ma gisee màndarga bu nekk ci jëxam te mu ne sujjóot yee ko waral waaw kon nag loolu yëpp lu ñuy daw la mais nag yow bu fekkee jubluwuloo ko ci sa julli ñoo bare te fi ngay julli fi ngay sëgg moo wow kenn yeddu la comme waa ji gisoon naa amoon nga ko yow dafa dañ lu tax mu dañ gisoon naa fii benn affaire dafa jékki-jékki rek dañ yow bokkoo ci yow kon bokkoo ci parce que kii dafa yàgg ñëw kër ga nag moom dafa ëpp na 10 ans wala 15 ans mu ñëw kër ga di jàng si waaw yàgg ay téere yu bari jàngal naa ko téere yu bari tëralal naa ko mais dans les temps yow bu gisoon fii am affaire boobu moo tax sax mu dugg ci di pour woon la ne la yooyu jëloon def amul benn maana ah waaw waaw dëgg la ñoom moom waaw leer boobu la waaw leeru jullit bi moo lay nital waaw dëgg la waaw boo buñ dekkee rek leer boobu moo lay nital moo tax sax yéefar yi ak naafeq dañ naan ay jullit bi xool ma ndax ma am ci leer bi waaw daq bis bi nuur yi jullit kaay xool ma ndax ma am sa leer jullit bi mooy fay am leer waaw ku dul jullit doo am leer waaw moo lay nital bis penc yëpp nital lay tamit booy jéggi siraat waaw léeg-léeg waaw léeg-léeg ne am na néew walla dëgg la am na ci néew yoo xam ne seen leer bi ñuy sànni doo xam ban façon leer la boo fareel di dugg ci yenn néew yi di nga ci gis ñoo xam ne seen leer gi ñuy sànni ñi doo xam ban leer la waaw dañuy weex tal am na ci yoo xam ne dañuy weex tal da nga naan waaye kii moom waaw sangkatu yi néew yi dañ koy xam mais dañ ko war a nëbb duñ ko wax waaw parce que kuy sang néew da nga war a téye sa làmmiñ nekkul ne loo gis rek wax ko léeg-léeg nga gis loo xam ne bégle la mais léeg-léeg nga gis loo xam ne da lay tiitloo mais da nga war a noppi waaw da nga ciy gis koo xam ne dafay ñuul kukk mel dañu lakk yaram xar kanam bi mel nañ ko lakk waaw su ko defee yooyu yëpp nag yow miy sang néew ak di ko fekkee da nga ko war a suturaal waaw nga ko war a suturaal moo tax sangkat néew warul bare wax warul def lu mu gis rek wax ndax li ñu gis dafay bare waaw day am ni mu meloon dëgg la nitu yàlla ngi ci biir nit ñi de lu mu daan def tumbaranke la foofu daan rek boo demee waaw dëgg la dafay am na mag yu baax nitu yàlla yaa ngi fi woon de ba léegi sax ñu ngi fi waaw su ko defee kon mu ngi noonu nee na ñooñu jullit ñi daal boo leen gisee fii ci àddina wala bu fekkee ne àllaaxira da nga leen di xàmmee seen mandarga yi nekk ci seen jëyi mandargam jullit bi day feeñ ci jëyi waaw lu ko waral nag nee na min asari sujud ngir jeexitalu sujud yi nga xam ne dañ ko faraloon di sujud saalika loolu masaluhum mooy seen misaal ñoom jullit ñi fi tawraat ci tawraat mandarga mii la wax nii boo demee ci tawraat dañ la naan mandargam jullit yowmal qiyaam xarkanam gu leer lay doon boo demee ci tawraat loolu lañ fa bind waaw wa masaluhum fil injil waaye seen misaal nag ci injil misaal bi ci tawraat mooy loolu bokkul ak misaal bi ci injil lan mooy misaal bi ci injil kon misaal bi ci injil nag mooy jullitu xeetu muhammad dañu mel ni ka sara in comme mbéyteef boo xamee ne axraja dafa génne chat'ahu catu gubba la nga xam ne fa la gubba nar a ne cat la dafa génne cat la su ko defee fa asarahu daal di koy dëgëral mu daal di dëgër moom cat la fastaxlasa daal di nekk loo xam ne bii lu tar la dëgëraay ba daal di tar lool fastawa mu mujj jub xoj moom gub wa ala suuqihi ca la nga xamee ne mooy bant ba mooy sax ba la sax jëm kaw avant gub bi loolu mooy saab
su ko defee yujibu suraa mu rafet lool bay jaaxal bay yéem ki nga xamee ne bi mooy béykat bi ngir ni mu taaroo maanaam gàncax gi buñ ko saxee buñ ko jiyee muy sax ba fi mu gën a taaroo waaw nee na loolu mooy màndargam jullit ci tawraat waaw ci tawraat ci injil bële mooy injil bii mooy tawraat kon boo demee ci tawraat boo leen ne lan la yàlla melale jullit ñi xeetu Muhammad lii lañ lay wax waaw dañ la naan dafa mel ni kii daal misaal boobu mu la waxoon léegi masalum fii tawraat mooy loolu xar kanam yu leer yi seen misaal ci injil nag mooy comme mbéyteef mu yegg fa mu gën a taaroo ba yéem ki nga xamante ne bi mooy ki ko béykat bi ci boppam gis na tool bi rafet am na période boo xamee ne béykat dafay kontaan bu demee ci àll bi gis na gerte gi yëpp naat na amul benn ñax fépp verte na dafay kontaan wala bu dee dugub lay tamit yegg na fi mu war a kii naatee dafay kontaan yàlla ne melokaana tool boobu nag moom mooy misaalum jullit ci téere bi nga xamee ne mooy tawraat mooy injil ngeen baal ma waa kay yu ko yàlla ne su ko defee nag yujibu suraa mu yegg foo xamee ne moom tool ba dafay yéem ki nga xamee ne mooy béykat bi ngir rafetaayu tool bi nga xamee ne tool bi ni mu rafetee yàlla ne loolu nag boo gisee li yaqiisa pour mu naqarlal moom yàlla dafa bëgg a naqaral bihim ci jullit ñi alkuffaara yéefar yi de waaw dafa bëgg a naqaral yéefar yi ci jullit ñi ci melokaana bi nga xam ne moo ko melal jullit ñi te yéefar yi amuñu ko mu leen di métti wa adallahu yàlla dig na alladina amanu gaa yi gëm yàlla wa amilu saalihaati tey jëf-jëf ju baax yàlla dig na minhum ci ñoom yàlla dig na leen maxfiratan njëggal wa ajran ak pay goo xamante ne gi asiman gu màgg lay doon te mooy aljanna kon mu ngi noonu saar bi foofu la yem boo ko xooloon mën nga caa génne mbooleem 28 lettres yi comme ni ma la ko waxee saar bi sax kiis la encore danañ koy bind kiis boo amee gone goo xam ne xel mi dafa xaw a naqari boo ko koy bindal mu koy naan surtout boo ci boolee zam-zam ak lem ak meew yooyu yëpp mën na cee ànd ak a gaaw ci ubbi xelu gone même xelu mag waaw même xelu mag kon benn aaya la ci aayay kiis yi saar bi yëpp ndax am nga mbooleem 28 lettres alxuraan yi kon kiis a ngi noonu bu baax a baax wutee ak ya nga xamee ne joxe woon nañ ko ci wàll googu la sóoratu xujuraat mooy appartement mooy ay néeg xujuraat mooy ay néeg léegi ñu namm nag mooy néegu yonent bi mboolem soxnaam yi ñoo bokkoon kër waaye ku nekk nag sa appartement waaw xam nga taax yu njëkk yi rek meloon taax yi benn néeg rek ak wanok waaw benn néeg rek ak wanok ci gannaaw waaw soxna si nekk ni ñu defal ko wurmbalam beneen soxna wurmbalam ñoom ñëpp di benn kër waaw ku nekk ak sa wanok sa appartement bu doon tey da nga naan ku nekk ak sa appartement ko defee yonent bi nag ku aye woon foofu lañu daan dem gonnal fexe woon na ba soxna yi bu doon jamono bii dañuy wax ne ki aye fa la ñëpp di seetaan télévision waaw bu doon jamono bi loolu la ñuy wax ku aye daal fa la ñëpp di dem seetaan télévision bu tëdd jotee moom yonent bi ak ki aye dañuy gunge kenn ku ne ba mu tëj buñ ko gunge ba ci appartement ba mu tëj ñu wëñee ko gunge keneen bu ñëpp tëjee nag mu doog a tëdd moom fi nga xam ne foofu la aye noonu la ko daan defee xam nga loolu mbirum juboo la ay soxna yoo xam ne mën nañoo bokk bis bu nekk di gonnal di waxtaan ci benn néeg loolu juboo mu nga fa jàmm fa nekk yi tamit waaye yonte bi moom fexe woon na ba këram noonu lañ daan doxale loolu tamit maa ndu teem la suratu xujuraat kon saar bi mooy appartement néegu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam Medina la wàcc kon di nga ci gis ay jëflante yu bëree bëri guddul nag moom saar wi parce que fukki aaya la rek ak juróom-ñett waaw yàlla di wax ne baada auzu billahi min alsheytan irajim ya ayuha alladina amanu ay yéen gaa yi nga xamee ne gëm ngeen yàlla yéen jullit ñi laa tuqaddimu bu leen jiitu bayna yaday laahi ci kanamu yàlla wa rasulihi ak yonentam bi bu kenn def dara njëkk jiitu yonente bi bàyyi leen yonente bi def ngeen doog a def bu kenn wax avant yonente bi bu kenn def dara avant yonente bi topp leen ci gannaaw yonente bi ci lépp waaw wa taqullaha na ngeen ragal yàlla inna allaha naka yàlla samiun aji dégg la seen wax yi
alimun aji xam la yi tamit ku bugg a def yi tamit te yonent bi deful da ngay laaj ndigalu yonent ba mu jox la ndigal bu la joxee ndigal mu ne la mun ngaa def nga def waaw waaye tëb rek di def te yonent bi defut wala tëb di wax te waxut dafa bokk ci ñàkk teggin waaw dafa bokk ci ñàkk tegginu saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla ñëw di ko yaral ay saxaabaam nu ñu war a jëflante ak moom yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu ay yéen gaa yi nga xamee ne gëm ngeen yàlla yéen jullit ñi laa tarfa'u bu leen yëkkati aswaatakum seen kaddu fawqa sawti nabi ci kaw kaddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw bu kenn wax sa baat gën a jóg kaddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu yonent bi waxee ne leen tekk wax leen ci suuf waaw waaw bu kenn wax sa baat yëkkatiku gën a yëkkatiku kaddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw am benn waaye bu fa jógee ñu fekk muy jooy muy ñu koy wax Qaqaa ibnu Ma'bad muy jooy mu ne man kon alkuna man sama baat dafa rëy man mënu maa wax ndànk ci kanam yonent bi sama baat dafa man nattu la mu ne ma sama baat dafa rëy waaw waaw mu ne man alkuna ñu ne ko déet yow bokkoo ci waaw yow noonu la yàlla bindee waaw liñ ki ñuy wax mooy ki ko def ngir ñàkk teggin waaye koo xam ne yow boo waxee ndànk sax ñëpp dégg la waaw kooku yow bokkoo ci sa baat moo mel noonu su ko defee loolu moo dalal xelam yàlla ne bu kenn yëkkati sa kaddu mu féetee kaw kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala tajharu bu leen joor maanaam bu leen biral lahu ñeel ko bil qawli ci wax de bu ngeen di wax ak moom na ngeen déeyoo ak moom waaw da nga ñëw ba ci wetam wax ko li nga koy wax ndànk waaw waaye bul toll fa le naan ko yonent bi nangam ak nangam waaw da nga ñëw ba ci moom am teggin waaw su ko defee nga wax ak moom ndànk mu wax la li mu lay wax su ko defee nga dem defi li nga xam ne moom la digal yàlla ne bu leen ko joor de wala tajharu bu leen joor maanaam bu leen biral lahu ñeel yonent bi bil qawli ci wax su ngeen koy woo leen ko ndànk ka jahri comme ni muy biralee ba'dikum ñenn ci yéen li ba'din ña ca des de waaw ni ngay wootanteeg sa moromu saxaaba bi wala sa àndandoo wala sa xarit nga xam ne mën nga koo yuuxu fu mu toll mais bu leen ko def de ak yonent bi de yonent bi moom bu ngeen koy woo da ngeen ko ànd ak li nga xamee ne mooy teggin ngeen woo ko ndànk yàlla ne parce que an tahbata damay bañ mu yàqu a'malukum seen jëf de loolu boo ko defee ak yonent bi de sa jëf day yàqu de noonu tamit nga war a def ak ki ngay sa sëriñ bi lay jàngal alxuraan ni nga war a am teggin boobu waaw sëriñ laa wax nag waxuma façon sëriñ yenn yi waaye sa sëriñ bi lay jàngal dëgg-dëgg wala mu lay yeggal ci yàlla teggin yii nga am ak yonent bi moom nga war a am ak sa sëriñ waaw booy wax ak moom nga wax ak moom ndànk waaw bañ a yëkkati bañ koo joor mooy nga koy woo ak turam ci kaw yàlla ne parce que loolu damay bañ an tahbata a'malukum damay bañ seen jëf yëpp yàqu boo ñàkkee teggin yonent bi sa jëf day yàqu wa antum te fekk yéen laa tash'uruna yëgu leen ko fekk ne seen jëf yàqu na bu yàgg te yëgu leen ko te benn ñàkk teggin bu ndaw rek moo la yàqal bare na ñoo xam ne dañ leen yàq seen yëf dafa yàqu te loolu rek ñàkk teggin bu ndaw waaw moo yàq seen jëf yëpp waaw ci seen kanamu sëriñ wala seen kanamu kilifa waaw ñàkk teggin baaxul lii yonent bi lañ ko wax mais ñi fi nekkal yonent bi tamit day valable ci ñoom waaw al ulama warasatul anbiya waaw loolu dafay valable ci ñoom nga am teggin ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi waaw waxuma ñii wootee woo xam-xam waaye borom xam-xam yi dëgg ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn yëpp nag yàlla ne inna allazina naka gaa yi nga xam ne yaquduna dañuy wàccee azwaatahum seen kaddu inda rasulillahi fa yonent bi yàlla bi ulaika ñooñu nag allazina ñooñu nga xame ne imtaxana nattu na maanaam examiné na allahu yàlla qulubahum seen xol de li taqwa pour ragal yàlla maanaam am nañ ragal yàlla ñooñu yàlla da leen doon seetlu ba xam ndax am nañ ragal yàlla waaye fekk na leen ñu nekk ñu ragal yàlla parce que kuy wàccee sa kaddu ci kanamu yonent bi dëgg-dëgg am nga teggin am nga ragal yàlla yi tamit lahum dana leen ñeel maxfiratun njéggal wa ajrun ak pay goo xamante ne bii asimun gu màgg la de waaw ñoom ñooñu am teggin ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mu teg ca ne inna alladina naka gaa yi nga xamee ne yunaaduunaka dañ lay woo yow yonent bi min wara il xujuraati ca gannaaw néeg ya ca gannaaw appartement yi tollu ca àll ba di yuuxu Muhammad naan ko Muhammad waaw nekk yegg siwuloo ci kër gi
waaye yaa ngi ca biti di woo yonent bi di ko woo ci turam yàlla ne aksaruhum li ëpp ci ñoom nag laa yaqiloon dañoo amul xel rek waaw ku am xel même sa morom sax kilifa mag ñun dañ doon wax naan booy woo mag boo xam ne dafa sore bul ko yuuxu da ngay dem ba laal ko waaw waaye pas waaw te kooku mot na sa baay wala mère mot na sa yaay loolu teggin ki ngay woo te mu sore la te muy mag bul ko joor da ngay daw boo demee ba ci nga tàpp ko waaw ne ko nangam ak nangam waaw rawatina nag bu fekkee ne du teggin ci sunu wayjur yi xam nga ne ci yonent bi lay gën a ñaaw waaw te am na ñu ko doon def dafay ñaaw ci yonent bi kenn du joor mag kilifa kenn du ko yuuxu waaw da ngay dem ba ci moom wax ko li nga koy wax ñun de loolu lañ ñu daan wax bi ñu nekkee gone yàlla ne ñi koy def nag wa aksaruhum li ëpp ci ñoom aksaruhum amul waaw aksaruhum li ëpp ci ñoom laa yaqiloon dañoo amul xel dong waaye ku am xel doo jëflante ak yonent bi façon boobule walaw annahum ñoom ñi def loolu bu fekkonte ne ñoom sabaru dañoo muñoon xatta taxruja ba mu génn moom yonent bi ilayhim ci ñoom la kaana kon doon na nekk xayran lu gën lahum ñeel leen de waaye toog ca mbedd ma naan Muhammad fekk mu ngi ca biir ñàkk teggin la ak ñàkk xam suñu muñoon ba yonent bi génn loolu moo doon gën ci ñoom yàlla ne wallahu yàlla gafurun jéggal na leen waaye rahimun borom yërmande la waaw ñi ko doon def sax yàlla jéggal na leen parce que gis nga ne def ci teg ne baal naa leen parce que man borom njéggal la borom yërmande la kon jàppewu leen ko am na saxaaba yu ko doon def yàlla yedd leen nag ne lii doxut waaye ba pare nag mu baal leen waaye nag baal naa leen waaw comme ni muy bëgg di jéggale moom jullit moom yàlla subhanahu wa taala yàlla ne yaa ayuha nabiyu yaa ayuha alladina amanu ay yéen gaa yi nga xamee ne gëm ngeen yàlla yéen jullit ñi na ngeen def attention bu baax a baax in jaakum bu leen dikkee faasiqun ab kàccoor bi naba in ci xibaar fatabayyanu na ngeen settantal xabaar bi de diw nee na nangam ak nangam rek nga bëgg réagir ci façon bu baaxul ëpp naa def bu nit ñëwee indi leen xibaar te kooku xamu leen jubam dëgg jubam yaa leen def leen ndànk waaw bu leen gaaw a réagir de fatabayyanu na ngeen settantal wax boobu mu wax lan moo cay dëgg ak lan moo cay njub an tusibu balaa ngeen di joteeg xawman aw nit yoo xamee ne xamu leen li dëgg la ca mbir ma bi jahalatin te ñàkk xam rek moo ko waral da ngay teey bu la nit indil kàddu rek ci sa xarit rek nga daal di koy jàppee noonu commencé doxal noonu teeyal nga gëstu mbir mi ba mu wóor na la ne lii la su ko defee nga booy réaction ne nag nga doog a réaction yàlla ne balax bu ngeen ko defee fa tusbihu da ngeen di xëy rek ala ma faaltum ca la ngeen defoon ci njuumte naa di mi ngeen mujj ko rëccu waaw yow da ngay mujj rëccu rek naan man day bu ma yëgoon ndekete kii nangam waaye boo teeyoon ba xam na mu demee doo yegg ci rëccu googule wa alamu na ngeen xam ne anna fiikum mu ngi seen biir rasulullah yonentu yàlla bi waaw bàyyi leen yenn wax yeeg yenn jëf yi na ngeen xam ne yonentu yàlla bi mu ngi seen biir te moom yonent bi law yutiiukum bu leen doon topp fii kasirin ci lu bare minal amri ci mbir yi kon la anitum ngeen sonn lool waaw bu doon ne lu ngeen def rek sanction ñëw kon na ngeen di sonn de walakin allaha waaye yàlla moom xababa moo soppuloo ilaykum ci yéen al iman a ngëm yàlla ngeen nekk ay jullit wa zayyanahu mu taaral ngëm yàlla gi fii qulubikum seen xol yi wa kariha mu bañ moom yàlla ilaykum ci yéen al kufra li nga xamee ne mooy kéefarte wal fusuqa ak li nga xam mooy kàccoorte yàlla leen defal mbaax rek soppale leen ngëm yàlla ngeen yàlla mu bañ loo leen li nga xamee ne mooy naafeq ak kéefarte wal isyaana ak mooy yàlla kooku ndimbalu yàlla la de mu leen defal ulaika yàlla ne ñooñu mel nii mu lay wax hum ñoom arrachiduna ñooy way jub ya ñi nga xam ne sax nañ seen diine fadlan waaye mbaax la nag minallahi gu bàyyi ko ci yàlla de waaw defuñu ko rek ngir seen coobare bo ak seen mën-mën déedéet mbaaxu yàlla la moo tax mu gindi leen ca wa ni'matan xéewal la yi tamit bu bàyyi ko ci yàlla mu defal leen loolu wallahu yàlla alimun aji xam la xakimun te ku xereñ la yi tamit nu mu ko defee rek noonu la yàlla ne wa in taifataani bu fekkee ne ñaari kuréel minal muminina ci jullit ñi kon jullit ak jullit ñooy xeex
waaw loolu bëri na ci àddina bi tey ndax yàlla dafa ñaanoon yonent bi moo ñaanoon yàlla ay ñaan waaw ñaanoon na ko ñaan ñetti ñaan la ko ñaan mu may ko ñaar ya benn bi mayu ko waaw mu ne yàlla day ñaan naa ko ñetti ñaan may na ma lépp nag waaye nee na ma benn bi moom mayu ma la ko bi mu ko mayut nag def ko ne woon maa ngi lay ñaan nga may ma sama xeet bañ di xeexante seen biir yàlla ne ko boobu moom duma la ko may waaw moo tax it gis nga ko réewu jullit ngay dégg ak réewu jullit ñooy bombardante parce que ñaan koo ñaan loolu mu may ma nee woon na ko nag may ma bul ma alakalal sama xeet yëpp mu ne ko boobu may naa la ko waaw mu ñaan ko beneen mu ne ko may naa la ko lu mu ko ñaan rek mu ne ko may naa la ko waaye bi mu yëgsee beneen ko nag dama bëgg nga may ma sama xeet du ñu amante problème ñoomi neen mu ne ko boobu moom du ma la ko may waaw moo tax it gis nga ñu ni neen ñooy xeexante suñu biir waaw waaye nag ñu muñ rek xam ne loolu dogalu yàlla la waaw moo tax mu indi aaya bi di tëral jullit ak jullit buñ dee xeex ban taxawaay la yeneen jullit ñi war a am ci guerre boobu la wala ci xeex boobu la yàlla ne wa in taifataani bu fekkee ne dafa am ñaari kuréel minal muminina ci jullit ñi la wax waxul jéefar ak jullit de minal muminina ñaari mbooloo ci jullit ñi bu fekk waa islam iqtatalu bu fekkee dañuy xeexante ñaari groupe jullit ñooy xeex fa aslihu yéen defar leen baynahuma seen diggante way islam jon bu fekkee ne dafa am ñaari kuréelu jullit yoo xam ne ñuy xeex li leen war yéen jullit ñi mooy ngeen defare leen bañ a am parloo waaw parce que xeexu jullit yi am nii da ngay gis beneen mbooloom jullit ànd ak ñii beneen mbooloo jullit ànd ak ñële maanaam loolu gën a xaaj jullit yi la gën a grave affaire bi la waaye ñaari jullit bu ñuy xeex yow jullit li war a nekk sa rôle mooy ngeen yéwénal leen faslihu baynahuma ngeen defar seen diggante de fa in bagat bu ngeen defaree nag mu continuer di beew ihdahuma kenn ci ñaari kuréel yi alal uxra ca ka ca des kenn ki nangu na ñu defaree kenn ki nangu na jàmm ñëw kooku kon moom mu ci njub keneen ki nag moo bañ loolu continuer di beew ca ka ca des yàlla ne yéen ñëpp nag bu boobaa fa qaatilu na ngeen ànd xeex ak allati ki nga xam ne tabqi mooy kii beew waaw loolu mooy atteb jullit ñaari réewu jullit ñooy xeex jullit yëpp nañ ñëw atte leen wax ci ñoom lu baax ne leen ay jullit ngeen du ngeen xeex buñ ca àndee bàyyi xeex ba bu fekkee ànduñu ca nag nañ xool kan moo àndul ci loolu ñëpp contre ko waaw daal di dal ci kawam waaw yàlla ne na ko ñëpp contre hatta tafi abe ba mu dellu see ila amrillahi ci ndigalu yàlla bi te mooy dëgg gi waaw kon foofu moom jullit mën naa dal ci kaw jullit parce que ñëpp a ànd moom mu ne du ci ànd yàlla ne fa inna allah fa in faat su demee nag ba nga xam ne dellu si na ñoom ñaar ñi doon xeex nangu naa dellu si bu boobaa nag faslihu na ngeen yéwénal baynahuma seen diggante de bila adli ci maandute wa aqsitu na ngeen maandu waaw waxoon na leen lan mooy différence u adlu ak qistu ñaari maando yooyu la adlu mooy nga jox ku nekk àqam qist nag mooy nga jox ku nekk la mu yelloo jox ku nekk àqam bokkul ak jox ku nekk la mu yelloo jox ku nekk àqam mooy kii àqam mooy lii jox ko bee nag moom da ngay séddale ca digg ba waaw say soxna waxuñ la nga séddale ca digg ba dañ la nga ne jox ku nekk àqam bu fekkee ne kii 5 mètres moo ko jot kii 10 mètres moo ko jox nga jox ku nekk àqam mooy ku nekk nga solol ko ba mu mot ba mu wodd waaw waaye nag bu fekkee ne ay njaboot la nga bëgg leen séddale ca digg ba moom du sotti parce que da nga ne kii njaboot gi dañu magante boo nee pour ma maandu samay njaboot mooy dama leen di jëndal dàll ñoom ñëpp numéro 40 te am na ay gone loolu du maandute ku nekk da nga ko war a jëndal pointuram ah nga ne samay doom la pour ma maandu dama leen jël ñoom ñëpp dàllu nangam ñu niroole ko loolu du maandute waaw ku nekk jox ko pointuram maandute nag mooy ku nekk ci ñi nga xamee ne yemale bi mooy ca jigéen ñi yemale bi nag waxuñu yemale nii tembe munta ne ku nekk da nga koy jox la mu yelloo dafa am foo xam ne ku nekk da nga koy jox la mu yelloo am foo xam ne da ngay séddal ca digg ba waaw ñaar yooyu du benn ñaar yooyu nag la utiliser fii mu ne fa aslihu baynahuma bil adli ci maandute mooy ku nekk nga jox ko la mu yelloo wa aqsitu te ngeen yemale
waaw ngeen yemale diggante ba yi tamit yàlla ne inna allaha naka yàlla yuhibbu bëgg na almuqsitina way maandu yi de ci façon boobule mu mel ni kon ci taxawlukaay la waa fi jot naa mu neex naa taxawee kon ñu ngi gërëm borom télévision bi wala site internet bi mu ngi tudd Amine TV ku ko xool di nga ko gis waaw am na fa yoo xam ne jot na ko caa dugal yal na yàlla fay leen incha allah ñu yema defoo ba suba ak jàmm